auzu billah bismillah inna wan yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuyu nañ kilifa dina nuy kilifaado nuy njabootu làmb yëpp di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte tam ñi nga xamante ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax ñoom ñëpp ñu génn fa de leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna di leen wax yàlla leen yàlla yërëm te xari leen àjjana waaye dañu ngi jëm ci bis boo xamante ne le 16 le 17 ak le 18 fële ca Ziguinchor muy drapeau chef de l'état bi mu nekk drapeau son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag dafay fekk ki nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko ndax dëkkam la ñuy def ñu ngi woo amateurs yi yëpp ñu ñëw fële nga xamante ne mooy Ziguinchor ci drapeau chef de l'état bi waaye nag nee naa la man saa su ne fu ma dem rek sponsor dafa ma fay fekk sponsor bu mag bu rëy fekk na ma fi muy Kenkayri Khadimou Rassoul Kenkayri Khadimou Rassoul nag mooy Xelcom bois Bamba Sali wa fa nekk waaw gis nga bagage yi muy defar mi ngi nii Kara mi ngi noonu xëcc ko daal di koy zoom bu baax a baax a baax a baax yii tafi fi mu nekk nii xam nga moo xew fi mu ne mu ngi yëngal réew mi ah Kara jël nga ko waaw mi ngi yëngal réew mi kon lii ku ko soxla rek da ngay ñëw fi nga xamante ni mooy Kenkayri Khadimou Rassoul Xelcom bois Kenkayri Khadimou Rassoul Xelcom bois Bamba Saliou adresse mi ngi nekk Parcelles Assainies marché église ci ginnaaw bi nga xamante ne mooy camp sapeur bi nee naa la même fii boo ñëwee ci marché bi sax boo laajtee oto mbalit bi ci gétt gi rek boo ñëwee boo laajtee quelque Kenkayri Khadimou Rassoul rek ñu yóbbu la fa di leen wax ni ndaw la bu nekkee ci réew surtout dëkk parcelle di góorgóorlu képp koo xamante ne li ngay dem Sandaga wala HLM wala feneen di ko si jënd ñëwal nga jënd ko ci moom ndax ndaw bu nekkee ci réew di góorgóorlu da ngeen koy jàppale bis ni ki tey nag nekk na sama sponsor leader ndax ba may dem lii dama koy yóbbaale saa yu may def émission rek di ko ci jàllale waaye ñu seet si benn xale benn champion Ama mu doon bëre le 10 bi passé digganteem ak mbir mi bu Yoff mbir mi nag ñu ngi lay encouragé di la wax ki la daan war na laa daan jàmbaar la ci biir jàmbaar yi bul démérité yow champion nga xale nga Ama daan la yàqalul dara ci sa yoonu làmb demal nga defar juwaat nga ñëwaat ndax yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen te yéen ay mayante xaalis dañ koy jox mu nuyoo rek di nuyu mafia ma fekk yëpp waaye bala ma fee dem moom foog ma yeefi benn nag waaye lu ma ci jaaxal ñemew man nag yéen nag loolu de moo ma ci jaaxal Ama nuyu naa la yaay booy di la delloo ziar saa su ne di wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin waaw di nuyu ñëpp kulluhum kulim juum waaw di bëggee saa su ne ñëpp ak ñu may nekkal waaw di wax sama yaay yàlla na fekkee njëriñ bi si barke Seydina Muhammad sama papa yàlla na fekkee njëriñ bi si barke Seydina Muhammad amiin waaw kulim juum di nuyu ñëpp parcelle 1 ba 26 ay ci ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare rek jarul sax ñu dugg ci làmb ci Ama lan moo la dugal ci làmb làmb waaw bëggu ko rek ba may nekk xale ba tey rek mu doon loo xamante ni ci man waaw ay ñoom moo laadum baaba ay ñoom fàllu ñoo tax ma bëgg làmb billaay wallaay loolu rek a tax ma dugg ci làmb nekk booy ba ndaw di leen teel seen sangoor di ànd ak ñoom ñu naan ma yàgg ni ngay def di ngay doon bër incha maanaam allah da nga tarbiwu waaw dama ko tarbiwu rek bokkoo ci xale yoo xamante ne dañoo ñëw rek ñu dugal leen ci làmb non jamais de la vie waaw dama mbapat ba toll nii ma toll nii dama doon waajal sax pour ne damay bëri arène sax ñu bañ ne ma bu jotee rek yomb incha allah boobu ñu ngi ko doon togg te boobu ñoo ko doon toog te ba mu jotee rek yomb na incha allah billaahi gis nañ sa combat bi passé bii nga dem nii bi nga ko jëlee adversaire bi ñëpp nee nañ moo la ëpp doole moo la sut moo la dàq bëri nga am sa gëm-gëm saa bu ñu waxee rek nga ne mat ba mu ne ko ku la wax rek da nga ko naan kii bu arbitre sifflé loxo dar gémmiñ dinaa ko dóor mu daal wala ma bëree loo ko ci lan nga ko tegoon mystique nekk xale wala entraînement non matu di si mystique sax yow boo xoolee sax affaire yi du nga xam di si mystique waaw lépp si entraînement lañ ko teg rek billaay wallaay di bëgg waar ak énergie bu baax a baax a baax a baax a baax a baax lépp daal si sportif lañ ko teg rek entraînement def lu ñuy def waa ñëw dëx ñu waat toog lépp lu si des rek samay mbokk ñoo ko waajal mais man defuma si dara billaay wallaay maanaam yow bëri ji rek lañ la sant man bëri ji rek lañ ma sant te ba ma bëri jee gis ngeen lu yàlla di def saa borom may nañu ndam si kàttanam waaw di wax mbir mi di ko encouragé rek ne ko lii du dara waaw dama ko war a daan rek mais lii di ñëw si kanamam mooy dàq si barke Serigne Babacar Si incha allah dinaa ñëwaat ci yow donc nuyu nañ la maa ngi lay fay soxna si maa ngi si jàmm bu baax Ama daal li ma la ci mën a wax mooy màggut bëre da koo jàng maanaam da ko tarbiyu waaw bu mu nekkee tut tànk ba léegi te xam naa ne am na lu ma xam ci moom loo xamante ne bii ne maanaam waneeku ko loola nag bala mu ko wane après la incha allahu rabbi kon ñu xaar ci kanam xaar leen ci kanam yéen a ko rënk daal dégg maa ngi ko rënk dëxëñ ko boo demee nga ne waaw matum Cheikh Ibra waaw
matum Cheikh Ibra nee ko matum Cheikh Ibra waaw waaw nee ko waaw nee ko waaw rek yem foofu moom xam na li may wax moom ah na gaaw rek nay tàng rek ne tàng rek waaw jër ci nuy baax la amul ruq bu sedd féppay tàng kontaan nañ ci yow day tàng bay lakke ah maa la wax kon loolu bii buy lakke bi la ci bii bu wow bi la dëgër gëj xale bu wow bi mi ngi nii wow kom wow kongu fere ba dee lu leer laa lay tegal nii te gis nga kii incha allah bu nu yàlla mayaatee combat ci kàttanu suñu borom boo nu gisee esat ah di nga xam ne Baye Fall bi ñëw na ah waaw kontaan naa ci yow maa la gën a kontaan jërëjëf jaajëf salaamaaleykum maaleykum salaam nuyu naa la Madou maa lay waaw waaw maa lay fay bu baax ah ama séeréer léegi nag fii léegi baal ko ak sa loxo léegi yëkkati sa indi sa loxo yow lu ne def naa ko mu ne du ma jox loxo du ma def dara léegi yow jox ko sa loxo nii ma koy gis wala ñu dagg émission bi dama baal ak ba dama ni la lu ne def naa ko waa léegi ba na la jox loxo bi ci bi dama ni la indi sa loxo yow yow indi sa loxo léegi indi sa loxo léegi am léegi def ko ngir man waaye yow lii neex na Karamba yaa ngi ci lii ah waaye léegi dama bëgg nga baal ko baal naa ko baal nga ko ah pour interview bi déedéet daa des dinaa la wax ah dinaa la wax mais baal nga ko rek non baal naa baal ko ko ngir man mais dinaa la wax baal ko ngir man Madou sama xarit nga de ñun ay taalibe Cheikh Ahmadou Karamba billaay wallaay ñoo rey ni yaakaari jaam tey waaw waaw wallaay borom alxadiyaam yaa day Oui, ma. defar réew maa ngi lay nuyu di la fay waaw di la kontaan de di wax ne fi may njëkke mooy di sant yàlla bu baax a baax di xam ne kii doomu ñaare daal buñ ko ñaanal rëy dañ ko ñaanal gudd fan rek waaw waaw doomu ñee de ñaanal ko gudd fan jeex moom na bu dee xam-xam bu bëri mu ngi si bopp gis nga li waral bor bi ñu yottalu di naan samay poti meew lu ma teg sa koñ ba mu jël ko moom si bor bi laay njëkke quoi bor bi li tax mënuma koo baal ma jële ko fii yóbbu ko sama dëkk ma jële ko fii yóbbu ko sama dëkk da nga Madou tegal ko fa drapeau mu war a jël nag jël barigo ceeb mu daan poids lourd yëpp mu des poids léger mu foyee ko ma ne ko bor la grand combat nga ma koy fayee moo tax mënaguma koo baal Madou mais nu ngi koy sant di ko gërëm di kontaan nag du ma ko sant maa ngi sant ñi nekk si ginnaawam waa gerte gi ndax coono bi daj si moom dëgg la na xam ne ñii ñoo ko dooleel ñii du moom de na xool buy gën buntu këram waa koñ ba ñi koy toog ak waa gerte gi ak waa marché bi mu xam ñi ko topp xam ñi ko bëgg xam ñi ko yóbbu stade bu doon moom ak moom du dem stade ndax bu demee stade benn yoon yóbbu fa kenn du ko tegal combat kon na fonk ñi man loolu laawul ma si wax na fonk ñi man wax si télé moom dama ko mënul daal exemple te itam wax si média sax la moom dama ko mënul mais égal da ko Ablaye égal waaw afal mi ñëw Ablaye nuyu naa la baa yaa ngi ci jàmm ndaka mbégte mi yaa ngi bég yaa ngi kontaan yaa ngi ree ndax kan ndax ama gaay nee na nga aj mba kap bi tuuti ah waaw la nga ñuy wax ci moom jàmbaar la de léegi nit boo am si dem dafa baax yor xool bu rafet li ma woon bo loolu la woon gaa yëpp te lépp da koy tey si kot moom xale ma waa lépp koo dem sax di koy keral ni jour laamu yi bi siy jaaw li mu lay njëkk a wax koo xam ne ku baax moom daal ñëpp la yemale ñëpp la yemale te loolu dafa rafet te raar waaw nit boo wanee dara rek du rafet après boo joxee cër ñëpp sax lay am bëgg cër noonu la fa demee nag waaw mu nekk tamit borom xol bu rafet ñu ngay ñaanal daal mu gën a entraînement xam ne li si kanam moo gën a métti fuuf torop moo gën a tar te gars yi xamaguñ ko ne nañ bàyyi ba si kanam a kanam kanam lañ ko incha allah rabbi yàlla yow baax yaay kan nga ne Ablaye yaay Ablaye bu am bu am kontaan naa ci yow amal jàmm maa ngi ñëw foofu ci yow ñëwal ni tuuti da ngeen di daw da ngeen di daw da ngeen di daw waaw non daw maa lay fay baa yaa ngi ci jàmm maa jàmm bu baax kay lan ñuy wax ci man mbég ngeen de am champion la bi la kontaan ngeen de dafa mag la keroog gis naa leen tiit ngeen non tiituñ sax tiitoon ngeen non wala yàlla ñu waaye duñ tiit tiitoon ngeen waay waaye tiitoon ngeen waay ñun confiance ay am billahi am confiance ci moom duñ tiit dara ki nagu mag la ki cangal ki gënagul ah ki bu génnee ñëppay xaar ak yàlla waaw nag bu mag bu dem bu génnee moom ñëppay daw ki bu génnee ñëppay xaar ak yàlla ah ki bu génnee ñëppay xaar ñëppay xaar ñu koy ñaanal jàmm rek waaw kontaan naa ci yow nga ne ma ne Modric ak Lamine Yamal duñ benn te kee màggal la mooy Modric Lamine Yamal la ngi ay toog sa la ñu xaal Lamine Yamal la ngi te góose la nag waaw kii du màgget foofu xanaa dogom xoolal foofu boo xoolal meew lu muy génne waaw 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 xoolal meew xoolal ay waay waay waaw xoolal su xaayee rek ah
waaw maa lay fay Mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm ba waaw mbër bi amul lu may wax si moom kii sama rakk la billaay te am na conseil yoo xam ne ni moom man ak moom la quoi waaw dernier réglage yi. dernier rek laa man li ma waxoon jour làmb ja rek laa di waxaat mooy lan. ñun dëj moo ñu gënal ngénte te buñ dem dëj yaxu néew lañ fay lekk duñ fa lekk ceebu dëj te feek ci kanam raw li bët loolu rek laa am si lu may wax quoi nañ dem ba ci kanam kontaan naa. gars yi mu ne wuñu wax quoi waaw ko yóbbaale dama koy yóbbaale. foo taxawee laa la jeex wax na Bamba Saliou waaw xel lii comme kay nee bois naa la. Parcelles Assainies waaw waaw kii mooy sama patron ndax papaam si moom laa nekk ba tey lu ma yàlla may si ginnaaw yàlla papaam la jeex na déggul ma la kii maa ko def sama sponsor kon tey- sponsor émission tey bi may jii defati. soo ma ko dinaa ko yóbbul ci soo ma ko yóbbulee mel na ni mën nga yóbbul jeex na kon foo jëm na nga ko yóbbaale incha allah saa yoo def émission Bamba Saliou na si jiitu jeex na na sa xol sedd na jeex na waaw baax na jeex na Sadio capot bi. maa la ñu nuyu yéen ñëpp di nga leen ziar quoi mais verre mais est-ce que xam nga ni verre da laa jàpp. man verre kay damaa yeewu mais verre da laa jàpp. mais xoolal lii mais booy doo seen morom. mais doo seen morom. non du ma seen morom mais kay verre boo da laa yëpp maa jàpp, leen mën naan may lan ah man mbër laa de ah mooy fii maay mbër bi saa ni mooy loolu waaw ma ne saa ni kuy kii lan. xam nga la mooy problème man daa lu naqari quoi mooy booy noonu dëkk Grand Dakar booy déranger yi waaw ñooñu ñoo yóbbu sama seen quoi waaw xam nga lan laay wax déranger na jël combat bi lu ma naqari yëpp mbër bi dina ko fecc waaw loolu nag mooy problème déranger waajalal nag nel say mbokk ñu def naag ñun ñu ngi sa ginnaaw parce que yaa ngi comprendre sama calal bi nag lekkuwut yaa ngi comprendre maay wax ak yow nag caatu gétt gi mu ngi nii boo ko ñemee rek lekkal avance bi parce que yaa ngi naqar nga wax si kay Sadio waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay delloo nuyoo di leen jaajëfal bu baax a baax di naan macha allah soyez bienvenue ci xale yu ndaw xale nag dafa doogee juddu bu juddoo dañ koy ñaanal te alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi def ñaan di sakku ñaan it képp kuy mbër Sénégal ñu ngi koy ñaanal du kii du keneen waaye kii moonu gënal mu ngook loolu la xale judd na nañ bokk ñaan jiital ko mu won lan mooy lamb suba baan bu tey bi jàll na mais lambaa ngi ñëw waaw doom dafa judd di indiwaat leneen loo xamante ne ni jàngat lay doon incha allah muy xale bi toog ama doom Parcelles ndeysaan dara jaaxalu ko ci noo mën a ñëwee nag da lay xaar soo dikkee mu ne la du doo jàll gis nga combat bi da doon xool naxante respecté mbër ne ko nag fii amul respect waaw mbër bi la ne ko fii amul respect bi mu ne amul respect mu jéem a dugg waaj ne ko kon fii la ma wala naka la non mais ci jooni la ala accu voilà donc di gërëm nag xale yi fi toog yëpp di leen sant di kontaan si ñoom xale yu yaru lañu te di leen xamal dafa am ay ñu ñuy dégg loolu amul borom saret maanaam jiital leen seen xel te ubbi seen i bët xool gis doog a wax ñi daan dool lañ xam xëy liggéey wàcc tëdd nelaw yaa ngi dégg mais leneen ak leneen xamuñu ko lu dul liggéey te macha allah wàcc looloo fi nekk di leen ñaanal yàlla suñu borom di sàkku ñaan si ñoom di la ñaanal yow it ca kaw ca kanam ñu ngi lay séntu nag plateau du monde entier incha allahu rabbi waaw ci picc bi voilà dem di ñëw salaamaaleykum wa rahmatullah may père Ahmed papay xale yi fii di leen ñaanal di sàkku ñaan si ñoom yàlla na leen yàlla lafal cat musal leen muccal leen may leen tawfeex taysiir muy walangaan di saawaat di baawaan ñuy dóor mu dal di ñaan nag Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ndeysaan Bamba bois kenn du moom yaatu tabe xol mi ndeysaan macha allah nañ bokk ñaanal ko dégg nga salaamaaleykum wa rahmatullah ala ñëw la balaa mbër mi tëj ala ñëw
Madou balaa laajee commencé waaw lii lépp laajee ko waral nag ak ay booyam oh mook booy yi am na yu des yëpp war na ñëw nag kii mooy alaaji kii moo ko waral waaw alaaj nuyu naa la fay naa la soxna baa si yaa ngi ci jàmm sant yàlla bu noo baax def sant naka alhamdulilah mbégte mi waaw ñu ngi ci kawam yéen a rek ngi koy dund waaw billaay nice sant alhamdulilah ah waaw dégg nga gars yi lu ñu wax ci mbër bi yow lan nga ci sànni waaw mbër bi moom ma wax mooy gars yi ñëw gën a dooleel ko jàppale ko waaw ndax moom mu ngi tërën chaque jour waaw gars yi dañoo war a ñëw jàpp gars yi yëpp génn ci parcelle bi 100% PA bi jàppale ko ñu gën a yóbbu supporters yu bëri waru am mbër di bu yóbbu waru am mbër bu mag waaw dañoo war a maas noonu gi waaw maas ndun gi di yóbbu ay 20 car ndax booy bi champion la jàmbaar la waaw billahi ku ñëw rek ku ñëw soxla nañ la nii waaw ay cikiri caacoo amul cikiri amul dara déranger sax soxlawuñu ko kooku daa daanu ci defet la jóge soxlawuñu ko kooku ay cikiri ay Laurent Ndiago yi ñooñu duñu dërëm mooy ñi nekk ci yëpp yu laan bi takk seen yaram moo barki alxuraan ñooñu buñ ñëwee booy baa ngi nii booy bu ndaw bi ñëpp xañ nañ ci barki yàlla kontaan nañ ci yow billaay bëgg nañ ci yow billaay jaajëf kan la des borom ñebe jaay nii kaay alsan foo ne woon bilaay maa ngi nii de yaay borom bilaay yaay yu borom moom la de mi ngi nii de nuyu naa la maa lay fay baa yaa ngi ci jàmm am jàmm yow yaay solu kankurang bilaay coori mama cuuri mama bilaay ñu ngi fi de borom yi noonu la demee nag cey loolu mais am taw feex rek loo ñu wax ci maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp tamit bilaay suñu mbër bu am jom la c'est champion la am na yar tamit jàmbaar si biir jàmbaar yi tamit waaw dañ koy sas daal mu gën a yokku daal entraînement beeg lépp waaw parce que ñun moom ñu ngi si ginnaawam tout le temps waaw te tapetuñu nag lu ñuy def lépp lu ñuy def daal mooy loolu dañ koy booloo def ko benn yoon incha allahu rabi soxla nañ avance na avance yi ñëw balaa tabaski balaa tabaski bi kay léegi ñu tabañaase ko léegi ngeen billaay ñu tabañaase ko léegi kay mafia bi la billaay wallaay kontaan naa ci yow billaay maa la gën a kontaane mbër yaay booy ñëwal ci adversaire yi nag doo ko tàggatoo adversaire yi man du ma xaaral ñu balaa ñëw ba mën mi tëj sa ñëw bi parcelle kii moo koy jaay ñebe waaye yaay sa ñebe ba passé doomam la laay la nuyu naa la waaw delloo nuyoo bi baa yaa ngi ci jàmm di sant yàlla bu baax ñoo yónnee ci ñebe ji waaw ñebe ji boo ñëwaatee rek moom rek laa bëgg de ndambe boo ñëwaatee rek bëgg naa ko de boo teewaatee rek ay ca lan nga ñu wax ci mbër kii mooy Sëñ Fallu waaw xanaa comme li gars yi wax rek ñu moom amul lu ñu ciy wax di wax gars yi comme li Alaaji wax rek gars yëpp gën cee jàpp waaw làmb ji moom loolu kese la soxla quoi waaj moom dafa métti soo waajee peut être amul ku la jàppale rek day métti waaw na ko gën a naka ñëpp jàppale rek su ko defee moom li ci des moom mënu ko gën a xam daal xam nga kenn du ko wax yow daal na gars yi jël avance bi ñëpp jàpp balaa tabaski avance na ñëwaat waaw lu ñëw baax na parce que fépp ndax moom entraînement rek la ko sas li ci des moom gars yi ñoo ci taxaw rek mooy loolu kontaan naa ci yow jaajëf ñëw ci adversaire yi tàggatoo mbir mi man du ma laaj kenn yow xam nga ma sax yow bañ na ko bés yow yaay waa yow yaay kenn du la wax yow yaay xam nga lépp barki Serigne Babacar Sy yaay ku ñëw baax na man gaay laa fi nekkal de barki Serigne Babacar Sy ak laamu yi man moom gaan waaw laam yoon bi ku si xaj rek si mais kàttanu dégg nga yàlla gars yi li ñu wax bis tey du ñëw ama yëg succès non mu ko ñoom xam nañ ko si man ndongo daara la yàlla daa def ni man moom dama jaar si daara ba pare man moom ndongo daara la moo tax yéen yi jaaxaluma sax man matu billaay wallaay wa taala yenn télé yi sax des fois damay rus sax di ci wax ndax ñemee moo ko sax barki Serigne Babacar des fois mun nga wax loo xamante ne waroo ko wax moo tax des fois gars yi dañ may forcer sax pour may wax mais xam nga rek nit soo mënul wax rek mënoo wax mais yàlla na yàlla mottali lépp si barki Serigne Babacar Sy yàlla suturaa ñu aar ñu si barki Maolana Cheikh Tidiane waaw lu gën rek su ñun rek yàlla na ko saa borom mottali incha allah waaw di bëggee ñëpp billaay wallaay di wax kontaan naa ci lépp du sama waa koñ billaay du ma si bàyyi kenn nañ jàpp ni lépp fii la rek waaw lépp fii la mooy loolu yembaree mais yàlla na yàlla mottali lépp waaw di bëggee kulluhum di wax ku lim juum waa Rock Énergie di leen bëggee bu baax a baax di bëggee waa Xombal nag waa Bawol waaw surtout sama papa Loo Fall gaa yëpp ku lim juum ñoom Fallou Kabaak waaw Séeri Ami Mbay yow moom mooy loolu yow moom maa la bàyyoo sama bopp lu si kanam réew lu bët waaw du déyu bàyyi jili bu baax a baax ku lim juum billaay wallaay wa taala ku lim juum incha allah
mais Alliance Baldé nañ may sens wala Baldé. Jokkel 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 barki Seydina Mohamed bés bu lamb taxawee Ama 2 Jokkel barki Seydina Jokkel muslu gis lu musul gis barki alxuraanu karim bu ma sañoon nii Jokkel moo ñuy may sens nii barki alxuraanu karim lamb nekkuñu fi di caaxaan nekkuñu fi ñëw pour négocier xam nga lan moo ñu yëkkati matu ñun dañuy foofu lamb mu jeex buñ tolloo ci feneen voilà ñu defi leneen waaw mais instant dañoo toll ci foofu lamb dañuy foo quoi waaw bu jeexee jeex na kon nañ fawantu ay ca kara nee naa dañuy ñëwaat rek ci kenkaari Xaadimu Rasuul borom xel comme bois Bamba Salim sama nag yi nag nga jëlaale nekk mu mën a jëlaale nag waaw gars yëpp dem si adresse bi nekk Parcelles Assainies marché église derrière camp sapeur bi maanaam ci ginnaaw camp sapeur bi dañ leen di jox numéro téléphone yi rek ngeen bàyyi ko bu baax ndax numéro téléphone bi 78 270 46 25 ñu bamtuwaat 78 266 46 25 nga dem ci Expresso bi 70 829 16 43 70 829 16 43 beneen bi nekk 77 126 18 55 77 126 18 55 amaan nañ beneen sponsor bu beex suñu sponsor ngi nii na ci gaa yëpp jàpp doomi Parcelles yi gaa yëpp jàpp la ngeen wuti fa nga xamante ne mooy Sandaga mën ngeen ko am ci moom ndax lii am na fi te ndaw bu nekkee ci réew di liggéey dañ koy jàppale mu gën a góorgóorlu gën a yokk mu ay place ay magasin bokk ba képp ku toog fi xaj na ci mën na laa woo jox la benn place dénk la ko sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaay mi seet soo nag Ama nii lañ koy defee ak mbër yëpp Kara soo paree nag Ama neen nga jëlal ko naga bi ndax mu jat Kara kenn du yow ci mim réew ay ci